dal leen ak jàmm syndicalisme point net lii quotidien ñoom ñëpp nag xëy nañu di ñu nettali lakkub 10e étage bu building administratif Mamadou Dia yéenekaay bi ne la ko sa jaaxal mooy 40 milliards la ñu ko yeesalee tax mu ne ndax building bi nekkul ab ndell buy nelaw syndicalisme point net ne building bi démb la jël safara kenn lorwul ci waaye la ca yàqu ci ay bagage bari na lool yéenekaay bi ne kenn rek lañ ciy duut baaraamu tuuma mooy société française bii di DOC Vox Populi ca la des nag fësal tiitaange bu rëy ba ca am niki démb waaye ndox mu sedd mujjee na ca am yéenekaay bi ne ab l'enquête technique daal nañu ko ci ngir leeral analyse sooke boobu lee lakk-lakk le quotidien si mbind mu rëy bi ne incendie au building administratif une fumée sans interrogation 40 milliards lañu ko yeesalee te sax bi ñuy joxe marché bi bari woon na lool ay coow li mooy 1,8 milliards ya ñu génnee ngir rek ngàcc ndoxub Kër Massar libération ne koppar yooyu nag la ko taxoon a jokk yépp daal dara lañu ci deful mu yokk si ne 7 milliards ci liggéey yoo xamante ni dara yeggul ci ki yeggul ci ay xelam mooy Serigne Mbaye Thiam di ministre de l'eau et de l'assainissement nataalam l'info moom la xëy ne fàng yéenekaay bi ne moom Serigne Mbaye Thiam waqet la def ci jafe-jafe ndox mi la mu wax moom Serigne Mbaye Thiam moo ngi fi ne wee ngi ni tege benn nee na gouvernement bi moo ngi def la mu mun ci ndox mi ñaar nee na sénégalais yi nañuy waxee ci mbënd mi amul ndax liberté wakaam jàpp ngor indondewul kon état bi moo ngi def kéemtulaay kàttanam Serigne Mbaye Thiam ne responsabilité yëpp askan wi la ndax lépp luñ fi def rek ngir defar rek askan wi dal di ko yàq kon lu njiy njaag ci kër yu fees yi ñun askan wi ñooy njaag li kay tribune yéen kay xëy na di ci wax lu yéeme nee na 1127 milliards yoo xamante ni def nañ ko ci investissement lépp nag la mu indi mooy coow terre bi 656 milliards centre international Diamniadio 59,1 milliards BRT 300 milliards arène nationale 38 milliards data center 63 milliards yu takku ya ñu dugaloon ci fond force covid 19 ak i loo xëram nag société civile génnee na ko ci ëtt bi ne ko dung 1000 milliards 1000 questions Ndiaye Cissé bu ONG 3D ne rapport bi naka ngelawaay ba mu fi jaaree tabbi géej lépp lañ ci war a def rek nañu ko def ba mu leer na léegi Hissène Habré Sénégal gii lañu ko denc niki démb ca Yoff doomam bii di Amit Habré jël na lenge nee na daal la leen war mooy ñu réhabilité mbir mi ba noppi rek àtte ko benn yoon mu jeex ba ñëpp di ko wër ci marché bi ñàkkum suukar ak diwlin gi état bu Sénégal rek lañ ciy tuumal ci jamono ji yëgu leen waaye woppi covid 19 naka deltu na ginnaaw laas ne woppi coronavirus boobee yoxamal na buum ga li nar a teeg ñàdd mooy élection locale yi ñu dëgmal Walfadjri yéene kaay ne ana lu tax rek les grands bugguñu les petits Sud Quotidien ñàkkum xëy inondation yi njëg yu seer gestion covid 19 nee na Benno Bokk Yaakaar au défi du bilan yéene kaay bi ne demande sociale bi beneenub nattukaay ci élection locale yi ñu dal dee dëgmal le mandat yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar ab njàqare ñeewal na leen ndax la ñuy tiit yépp mooy ñu lajj ci élection locale yi ñu jëm fu ñu jëm ak Ousmane Sonko PDS Khalifa Sall PUR Aïda Mbodj Serigne Mansour Sy Djamil ci guddi yi nag ñoom ñooñee képp ñooy doxal docteur Moussa Diop ci biir yéenekaay bi ne acteurs yi lu dul pragmatique defuñu ko ki def lu ne weng ba noppi UEFA ne ko yaa fi dàqa góoli mooy Edouard Mendy niki démb daal lañ ko wax démb googee nag la gayndoy Sénégal dóor Brésil ba noppi dem demi-finale di xaar Japon ñu jógee Japon ne cip AIBD foofee nag ab professeur d'arabe lañu feneen ni peg loxo lañu koy toppee mooy wàllum terrorisme ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg